xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci conférence internationale sur le financement du développement à Séville ginnaaw ba mu wàccee ci avion bi ci réewu Sénégal kàddu yu njëkk a daal di yëkkati moo ngi ko jëmale ci ñetti nit ñi nga xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci réewu Sénégal ñaar ñi daal di dëkk ca Cambérène kenn ki daal di dëkk ca Rosso te lu sabab ñetti ñooñee daal di ñàkk seen bakkan moom mooy ay intervention policière yi nga xam ne dañ ko amaloon seen jëmm te li ni mel tamit juróon ay indignation maanaam ay métit lu bàyyikoon ci askanu réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ab nit bu defee akub ñaawteef ak ñaawteef bi nu mu mënti mel bu ko policiers yi di daal di jàpp li ni mel warta sabab kookee daal di jaaree foofee daal di ñàkk bakkanam ne li ni mel nag moom moo sabab policiers yi nga xam ne ñoom ñoo impliqué wu ci ñetti Sénégalais yooyee ñàkk seen bakkan dinañ ci daal di ibbi ay enquêtes yoo xam ne dinañ tëddee njaaxanaay daal di situer seen responsabilité képp ko daal di laale wala mu daal di taqe ci ñetti Sénégalais yooyee ñàkk seen bakkan bu ko defee yoon daal di koy teg loxo ñu daal di amal liggéey bi nga xam ne moom lañ war a amal seen jëmm ci kanamu yoonu réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne akub nit daal di ñàkk bakkanam ci intervention policière loolee li ñu doon nemmeeku bu baax ci réewu Sénégal la dañoo demoon ba banaliser ko waaye ne ci nguuram li ni mel dootu fi continuer ti di am kàddu yi ni mel la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ñetti jeunes yi nga xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw bu policiers yi di daan amal akub intervention jëmale ko seen jëmm ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.